fi di wax man mii di wax ak yow allahu ahadullahi dundee man gaw ma lenn dul yàlla suñu borom ak yonent bi ak Serigne Touba. Affaire bi xam nga lan la, bu kenn jaxasee nit ñi ak Sénégal di wut ay walu entre ñaari mbër bi kese la dul leneen, di ñaan yàlla yàlla mañ ci ndam. Waaw xam nga lii sa détail ay détail la rek man utuma woolu si kenn parce que man mi signé contrat man te samay des si yow bi keneen du ko ñëw. Li may wax daal nañu ñaan yàlla fekk ak sal le premier yàlla mañ la incha allah wasalaam. Bis baa lan nga ci nar da ngay xeex ak bàlla gay wala lan nga ci nar. Loo nga di loo dellu si. Nga ne xam nga ko loo xam ci moom. Non moom moo ne on se connait ma ne ko xawuma la. Moom moo ne on se connait moom moo ne on se connait ma ne ko ci lan. Maa ngi ñaan yàlla suñu papa El Hadj Mansour Mbaye yàlla guddal fanam te wéral cëram ndax mag ñu baax ñi jar nañoo ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér ak mbooloo mu julit. Suñu papa Gaston jar naa ñaanal ndax lépp luy événement ci làmb ñu nëmmoon ko moo ngi koy tëgg. Maa ngi jégalu sax parce que rappeur Mané ak Mbalax yi seen geste rafet na. Ñoo ngi wane bon exemple tey ci réew mi. Tey bu ñu dajaloo mbooloo mu toll nii ñëpp toog bàyyi seen yite di xaar amul histoire amul xeex amul xulóo. Di ñaan yàlla nag bis bi yàlla may ñu ndam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Sama gars yi jërë ngeen jëf. Parce que vraiment moom demul de la côté de l' équipe kon ñu koy tàggatoo gërëm di ñaanal suñu père El Hadj Mansour Mbaye yàlla gën a fanam gën a wéral jur ba jour am gàttal ak wér ñoo mën a fekk drapeau vraiment li gën a fi wér. Di demee Jomba Gaston Mbaye man li ma yàgg a wax rek man loolu ma gën a man ñu ma fekk bu baaxal d' accord bu nee la wér na wér na bu nee la bule na bule na. Noonu laa xam ci moom li ñu aussi baax ma kañ bi dama wax ni ko sama jëgëral ma kañ ma dem ma suñu frère.